ah waaw dégg nañ kàddu Bass Gueye Serigne Bassirou Gueye ancien procureur waaw dégg na muy ràgg daram di setal boppam bu nekkee li mu ko wax lu dëgg yëpp di dara te woon génn di wax parce que ñoom boo xoolee bu Sonko waxee rek wax parce que ñoom dañoo bàyyi xel Sonko bu baax avant ba mu nekkee procureur daan jàpp nit ñi tëj na ko ànd ak Macky Sall kon xam nañ ne Sall moo commandé ku lu génnee fii di wax man Bass Gueye moom ay moom moo jàpp waaw waaw mi moom ba nga laalee troisième mandat bi léegi mu nga fi sax si góor mi nga tëj ko sa loxo man boo xam ne la gars yi commencé si sa li ngay génne nañ la ensemble rek ñoom day xam ne xëy na amaana mën na am loo gën a yokkal loo baax seen ñi gën di xeex chaque jour mais nga bëgg la ci dama daal pare pour opposer wu ngir moom rek ñu xalaat waaw di ñaanal suñu xarit suñu mbokk def ñu ko teg ko nattu yi waaw yàmbaar yi kon nit ñi tuxee cigarette dañuy tuxee yàmbaar xaalis yi bari na ci réew mi commencé yàqu beneen bis topp muy femme bi nee nañ femme bi ki yoon xale bi dafa am problème mu xel Sénégal na ngay def sa njombee ñëw ñaan problème mu xel mu nekk seen taxaw seetlu di am mbégte bu baax di leen jaajëfal jërë ngeen jëf